عليك يا
يدوم لنا بسرا يبي خير مولد يزور رسول الله لقادم مولد يدوم لنا بسرا يبي خير مولد وغالي إلهي كل لدوري بجاه من له دار خاتد نلاوي ومفسدي محمدنا الموتى ولا يأتي مثله وليس يجي مثله لون المسيري مرامي من المولى أتاني بلا أثر بداية سبيلها لمن المحمدي وزيط برب العرش زياد الغربي وما زال قلبي بداية تقيدي لخير البرايا من خلالي بزارة ولي خاد تاسيسا بنا تتجدي دهاني لا إياه إذا كان كونه لخير الورى صرفا هوى كل سودتي هدياتنا تنادى لدى الله وهانا مهداني إلى قوم سيدتي هوانا الدال الهاد وقديرنا في إقدام سير صدر هدى كل مهتدي إلى خيرنا تنهو مفازير كلها وتنهو لنا الخير دون خير منجد سببت لخير الله إيمانا يليق به وسبب لخير الدار ومولاي منزلي إلى الله بالموتى بواجهت ما به هويت سلالا سافيا خير مولدي إلى الله بالموتى بواجهت ما به هويت سلالا سافيا خير
jërë ngeen jëf kuréel 3 daara Tawfekh njàng mi am na solo lool di sant bu baax di ñaan suñu borom gën a dëgëral baat yi ba li ngeen yéene ci liggéey bi suñu borom matale ko def leen magi diine magi lislaam def leen magi jànkatu xasida kon ñu mel ni dañuy dalal kilifa gi Sëriñ Mamour Mbacke xam sa diine di ko ziar bu baax di ko dalal ak jàmm di ko ziar bu baax a baax ci turu daara yëpp kon mu mel ni kuréel gi doon jàng léegi mooy kuréelu tuut tànk yi bokk ci daara ji ñun gis njàng mu am solo mi nga xam ne moom lañ jàng te kat njàng mu seet la mu wér kon képp koo xam ni yaa ngi nekk waajur te nekk ci daara ji war nga gën a soññaat sa njaboot ñu gën a góorgóor ci xasida yi ndax kat ki nga xam ne si ni moom moo di rapiteel mi sëñ Baye Sëriñ Lo sonn na ci ñoom lool ba dax day ñëw ba ci jawrin yi di leen kalaame nee na bale léeg-léeg bala leen a daja adapté day dem ba kenn ku ne sa kër di la jëli te loolu li ko waral mooy da ci am ñenn si waajur yi léeg-léeg dañuy téye xale yi ñu bañ a ñëw répété te loolu day gàllankoor bu mag la ci liggéey bi amaana moom mi nga xam ne moo ko waroon moo koy def bu nga doon fay weer 1 million sax du ngeen dab ak xam ndax ku xamoon ci benn baytu xasida
sa doom mokkal ko di ko jàng yow wajur wi lim lay jariñ àdduna ji àllaaxira kon doo ko ko xañ kon wajur yi buñ xam